Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي قد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا قوف فقز بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي تدو سلي ني باي خيل دي نو سيتان تي مكتوم برودو تي في تي كادو غي سين خريط سين سوبي مام شيخ احمد تيجاني جوب سكنا سمي بتيوم تلل كو سمي لوخو خول سمب سانغلا دي زياره سيدي ومولاي حبيبي الشيخ السيد الشيخ محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله وايده ورعاه نيو اك زيار اك نيانال نوتر كابيتان مولاي مام شيخ احمد تيجاني سي مبك بي ريو اك مبك بي تيو كالعاده الا بو نيك تي وقت وي ني دال سي نيميسيون بي اسرار ربانيه اسرار ربانيه نك دي ميسيون بيغا خامتيني مو لين دي ويتلي تي والو غوني ني تي اندك سن مبك مام شيخ ماي فك سي ساسوني باي سليمان نيان بو المكتوم في تي ام 3 بارسل باي سليمان السلام عليكم. علينا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مام شيخ أحمد تيجاني جيو مكتوم بور ماغي نوي ماغي لا فاي نان ماغي نوي كتير قبة نيان دخم يلنا ليرم أمب أدن بيب اللهم أمين. دي نوي نوتر جيد الشيخ سيدي المحمد المصطفى ريسبونسابل المورال دائرة المرتشدين والمرتشدات دي نوي تميت مام شيخ كابيتين شيخ أحمد تيجاني سيد مصطفى دي نوي تيمت مام شيخ احمد تيجاني سار اك سونو دوان يا خليفه سار اك مولم ني مكو بوكل ييب استاذ مصامبا جوب استاذ بابكر جوب استاذ غن جاي اك استاذ مودا غاي اك لوتر استاذ ينيك سي بير دائره بي ييب داكور لي نوتر استاذ اي نوتر استاذ سي نوتر نوتر les autres et les autres et les autres oustas et les oustas yi ah les oustas yi nak di nuyu ñum jep di nuyu nak mbolem membre personnel d'ailleurs mutas dina père mère cadet ñi nek bir rew ak ñi nek biti rew wallahi ndaysan di nuyu timet ñi nga xamni ñoy les gardiens de escorte mutu te nga wax ligui dig rek way yegg les gardes escorte les ding ko yegg li da kay yegg li mo baye rek da kay yegg d'accord mo baye rek da kay yegg baye dal kay wa ñi nga xamni ñoy yaak ci wala les gardes les gardes des présidents de la République les sécurité les sécurité les groupes sécurité je vais les gars est-ce qu'on est sécurité est-ce qu'on est sécurité oui je me demande de nous di nuyu wa MC wa d'accord sunu dom yoyu di nuyu timet sama bokku talib bi la ci gabon di aladji ngagn job ak soxnam isa ak njabotam ak mbollem ñi nek ci gabon di bok ci ahlul mouridiyya wala ahlul khadiriyya wala ahlul layniyya wala ahlul tijaniyya ma sha Allah bayiwuñu kenn bu ci ahlul sunniyya bayiwuñu kenn ñepp ci biir di nuyu nak sa rak wala sa mak soxna ayda wallahi ndaysan ñang ci demb ndaysan reenuñu ba bëgg di rek ndaysan eskay واو يكونوا شي تليفون وقت ديال ما شاء الله صونا ديال يكونوا شي تليفون لول نيغي كوي زياره كونتان لول تبارك الله يي غرم غي سانت يالنا يالنا موتالي ساياي بوب جيت واو نينا ما اوجو بوصف صاب صونا مي فيتال صونا مي فيتال تي سويت والله ندسان نينا نويل مام شيخ سما دوم بوب خما دوم خول بوب مانكا اه نون غي واج رك دي
لاي ندسان واو كنت انا ترى مام دوخو ديالنا تبارك الله الحمد لله مولم نيو كو بوكال نك والله ندسان امنا نيو ووتي سا المان دي بو يوني نيو تي يو ندسان الله يجي مديك جوب الله يجي مديك جوب كو باخ مي لي يوني نيو ندسان كونتان تي يو لول دي لي بيغي تبارك الله اكو نيو وخ سيرن بابكر نيان في فرنسا ندسان نينكو زيار بان سا سابيل سا موكم طالب لا ما شاء الله سا موكم باس باس لا فتبارك الله ليغ لو نيو جوكو وخ دغ يال ما شاء الله ak su bokki nek Espagne ak Italy ak America ak Canada mbolum partout dans le monde ma sha Allah sina fu nek dal telephone jugene fa di nuyul mam cheikh sunu mbok pass pass sa mbok Aladji Mbay waaw Aladji Mbay ñu koy nuyu mom dafa daanu jël mom ndaysan xamna ni xot xot bi lu ko nakki la xot xot ban te xot xot bi nga yexfal yone sama agent te nga ma bëgg mom legi fi bu nek ni ndaysan waxna ci wax yu doy war yu doy war waaw amna ben mbokk bu nek ci Maroc met mu ci jëm yalla baax yu wax khalifa babakar beng waxtan na ci ak mom ndaysan man ñele kay yene ndaysan bu xobo bu ma jëlé limbi ñom kenn ko nek ko defon 5000 francs sax mo mat di def gay ci kon na mu ngi sa loxo bi mu jëlé limbi ke kiliko ah auto bi ñu mu déclarer bi wax dëgg yalla kenn ko nebul defon 5000 francs sax mo mat ba tax na tabarakallah ñu nuyu nak waaw ko xamne mom duñ ko mëna faté mukk waaw ko la dagal keuf sa aljana ndaysan mo to ko faté alel muy Aladji Ngoudou Dieng Aladji Ngoudou Dieng bu ciess ndax borom diaspora amna dekk bo xamne ku fu am keur yaangi bir aljana dalay deug len ndax cheikh Aladji Malick neena ñaan na yalla fi ba xay taawon fi ba xay la wax ndaysan garanti nako ndaysan ko cheikh Aladji Malick kuñ fu sul cheikh malam safa ma sha Allah kon ku la jël terrain titre foncier fekkala fi nga tok ci bir tiawone mu le li ma la ko jox xamé dagal na la keul sa aljana deug la tabarak ndax lolu du malex dede waw Aladji Ngoudou Dieng borom diaspora sopp nabi mom mi nga xamné tabarak allah ñi bëgg terrain bëgg ku leen defal plan ci diaspora tabaxal op ñu neela barkel ñu gess woon Aladji Ngoudou niko téré lu ñu bëgg mo xam nak yow mbuur nga ko bëgg wala jiwalu nga ko bëgg wala fati nga ko bëgg wala kaolax nga ko bëgg wala touba nga ko bëgg wala lugu nga ko bëgg wala ngi kene bëgg ko bëgg wala layen nga ko bëgg boko mëna bëgg Aladji Ngoudou mëna la ko topato wallahi deug la ba paré na défaral la plan tabaxal défaral la plan dafa yoré service entrepreneur ci bir service bo xal bu la nexé mu difa la noko beugé bo le nexé sax R+ ba 9 waaw waaw R+ 12 wallahi R+ 14 ya xam té xarañé nañ ko nak té xarañé nako té dafa am tous les complémentaires yo xamni ma sha Allah mu ngi ci loxom tous les complémentaires wa ba taxna tabarakallah lay ndéssay ni ngeen ko gëfu ba la ngay jégaani da ngay xol su attu ba paré tabarakallah waaw jëre jëf guddou momu kon ñu ngi nuyu tam Aladji Ngoudou ku baax tabarakallah ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baax ma sha Allah xamna ni yeen ñu doon yootu pour am terrain tiwaawon ba tay xamna ni bu ngeen jokkoy ak mom di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee ñu nuyu itam mbokk yi nga xamanteni ñi ngi ñi bayyi xel fu ne Seydina Hassan Gueye Seydina Aliou Mbaye ak Raj ñom Racine Daf Pap Mbeng Balla Mbeng sa mbokk yu baax yoyu ñom ñep nuyu nañ leen baax kon nak goor gi mën nañu dugg ci émission bi ci waxtaan bi Balla Mbeng nak xamna ni mom tabarakallah mom balla mbeng ku bax la tabarakallah koku mom dama koy togn waye ken gënuko té sa doomu ndey balé ki yamar job ci brésil koku wax dëgg yalla bayina la xel lool ndaysan ñu ngi koy diar bax mi nek ni nak légui xel mi dafa dal xel mi dal na dé ah légui xel mi dal na lé xamna ni falilahi alhamd mi ngi waj bu bax pour dal falilahi alhamd falilahi alhamd ak sa doom Ousmane Tine sama doom jëlé Ousmane Tine mom ñu koy nuyu koku mom dafa ma yakane am ko ben soppé waaw man mi ngi nek fi ci Portugal eske aminata dana ci way talibou seigne pam malil bokk pass la aussi rabbiyallah eske way ndaysan fatabarakallah bam cheikh ndaysan nak ñepp ñaanal yalla insha allah taala ñi ngi koy nuyu bu baax tabarakallah xeyna bu ñu fi jugge legi naan wax turam insha allah fatabarakallah du fa lay top ndaysan eske par ndaysan eske ma sha Allah minute par minute ma sha Allah da nga bok si ñukuy wëteli eske ñu koy ziaru baax di ko wacc wayam man ko baye xel bu baax ma sha Allah jere jëf amna ko téléphone ci Côte d'Ivoire waaw dafa doon xalaat ci numéro jox nak ci numéro deug la insha Allah waaw ngi nuyu ñep waaw ba ci ñam yoru jobb ak ñam maram ñang waaw ngor gi bala ñu dugg ci émission bi no mu gisé tay
tay kay mom fi mu nek ni wax deug yalla danatina tabarakallah danatina tay mom danatina mom tay mom son poussin bi ma sha Allah tay ji gënal nga waro ndogo tay ji gënal de waaw son poussin nga son wende sar ki mom wax deug yalla mom waka taxawal yakar na ni rek bo ma tudde dafa am ñaarel taxal bay yakar nak li li bu doye ta mo ñaarel dama jax tabarakallah ñu dem waaw ñu dem jere ngeen def mbokk yi xamna ni non rek lañ ko baxoo di defé ci émission bi nga xamné moy asrar rabbaniyé ni rek lay tém nak suma ñëw fawma waxtaan ak bay ah tabarkallah ndax émission bi no stress di biir tamit wax deug yalla ma sha Allah mbokk yi ñi ngi leen di ndokkel ginnaw réew mi dafa am ci lu soobone ci élection ci tanum njitum réew ma sha Allah gis ngeen ni élection yi démé ginnaw ga nak Sénégal mu dina fal 5e président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sirir si nak néna légui ñu téy dëkk bi ñuy buru Halpulaari tabarakallah Baye Souleymane élection yi jall na xamna né ñu ndokkel bu baax Cheikh Sidi Mohamed Mustapha Si Al Maktoum ndokkel aussi ki nga xamné mo nékkon candidat pur muy Aliou Mamadou Dia Baye Souleymane nu gissé élection yi ba ci sunu candidat bi nga xamanteni mom la pur amone nga xamanteni ñun ñep sunu yéene mo doon ci walam ban jangane nga def ci walu gogou wa babu ci Ahmed Tidiane yo wax nga lu am am solo la ci ngat lu am am solo njabot nak xadu kilifa rek lay diglu bu ko kilifa ne jugal mu jog doxal mu dox defal mu jëfal mu jëf la sa dis nak yonam neeku ci ndax nitu yalla yi lélé ñu sant la dara sax te bëgguñu ko ah bon iske nitu yalla yi lélé ñu sant la dara te luñu sant sax bëgguñu ko allah akbar yow luñuy tarbiyel su ruh rek waye ñom la nga sey seen yo xumbu xumbu yak yoy yi téelu leen ah ndax ñom ñu ko jappé poisson ci ñom Allahu akbar ndax ku jaar su buntu président de la république di jang so tuyasi ngir mucc bu ko duggu ci bir deug wallahi deug na cheikh waye itam lu yëngu ci jamono nga yëngu ci ba ñepp xamné yaangi fi waaw c'est cheikh ahmed tidiane ki al maktoum bi muy kas pss ja bu ko sos diko defal bobu dafa doon wutul kër gi ñu xamni goor nga fi bu xam lepp cheet am lepp man lepp sañ lepp wallahi man lepp eske lolou don jëmmal rek te lolou bu ko deful won waaw kon du dana ñaaw lool ndax ram cheikh fofu waaw émission bi tay gi duggu ci man fo xamni waaw amna ni émission asar rabbani dañu la tuti ci ci kifiyadi waaw waye nak dafa am fo mu duggul fo xamni lu ñoo may tuti ma def fa bayan farata pire le gor gi ndax cheikh ahmed tidiane cheikh maktoum kéro bi mu défé parti bobu ñu dem ñu leen yeen gagné ñu leen waaw ñom duñ doon tejju di fecc duñ doon tejju di fecc ndax contane ndax bék allahu akbar xaqataay tal seen atay yi seen gertéwé cheet ndax ki ngay jëfëlentil xamna ni yaangi fi waaw ta bo gisé mbir yoyu la ci xewone ak lu ci waron xew bu serigne cheikh togon japp njamburum ba lolu jalla nit dana tak radio ci jak ñu tekkiko deug la nit dana lal malade wu shifam ñu tekkiko ñu lemmiko waw nit dana tante gamu ñu daniel gamu gi ni du fi amé ta lolu toba bi dugulon ci sen nop ñu fa nekkon bu ñu gëmon ni lolu moy dox serigne cheikh ñeek ndey la waw mom ahmed tidiane wallahi ndeysan ñew waxtaan nak ki mu wara waxtanal ci partem waw muy mamadou dia xeyna yu bare passé na waye nak leral bax na ci dafa bax deug la parce que amna nak nit ñi tuddé waw fekk démé wul nonu dé ke démé wul nonu tax kéro bu waxtané ak mom ba dem mbour la jaar war jugé mbour dem kaw nak mom serigne cheikh mom serigne cheikh ñu ñew ci mamadou dia ni ko ki nga denk ki la wax li ba nga d'accord waaw cheikh bi nga tok rek la bëgg dindi ko ci muxta won ak serigne cheikh yépp skay serigne cheikh dem bour war fu bu fu joggé jall ka wax waaw nonu
Serigne Abdou Rahman Sar wala Serigne Menirou Sar ci ñom ñaar ci kenn niko goor gi limay deg ci Dakar de neexul ndax li nga waxanti won nak Mamoudou Diallo fa meena dal deg na ndey lu ñu nan dal tebinu ñuko tegat fenen non mu telephone wa kaw lax ni len du mu meuna jall ci damay wagne ko Dakar dox yi mu war dox ba pare ci la delu ci ci Mamoudou Dia waaw dugg ba ci birom ni ka dama teurel ak yow ay waxtaan ci li xibax ci rew mi nga dindiko fofu xëccu amna fa mais duñ ko dul wax waaw xëccu amna fa seni cheikh lu mu ci tek dafa niko kepp na sa cheikh nguur allah do digg wiw muk billahi la ilaha illa allah lol la ko wax allahu akbar kepp na sa cheikh nguur do am wiw muk allahu akbar ta babu li tobi ci lon buñ ko doxalon jak du fi nod gam du fi am conférence du fi am lo taxaw bu wax tuba bo lu ki bindal discours yoy ñi def ci l'islam dok fi def allahu akbar te serigne cheikh yoy bu ko dindi wul won senegal duma ni ñepp yefur lu ñi don de aha waye lañ fi bare ci mi mu waxe lolou ba dem waw xala mbiri takke nak ku nek dem ci li nga man ba histoire yoyu ci le que état bi doxale top ko ba ci le arrêt premier arrêtement ci lolou yu déparé allahu akbar aha parce que arrêtement ba nga jaar ci da mu suñu pa malik waw bo bo ruñu ko fa nek luñu wax ko amna way wo xamni sax duñu ko ko wayon Seydou Nourou Tall ki ka wayon way wa waw moko wax ni ko comme djubu wuluk état bi way wi neub ko bu ko genné légui ndax bu ko genné da fay gëna graw Allahu akbar iskay hein motax way wa buñu ko genné ci mujj jamono waw isan way wa buñu ko genné ci mujj jamono diko way fekk way wa amna djurum fukket ak ndangam ñe dañ ko neubon luñ ko neubon ok iskay boba nak ndiarelo arrêtement ci bu bu jugge ambassade la mu nek ambassade ba pare te yoy yeb boba ta ñu ngi gor ay tankam diko def ay attentat diko def ay diko poissoné seri cheikh dox ñu ko poisson mu nan mu nan la ilaha illallah mu wok ko jox poisson bi ndiko mosal ci café gi koku nak nakal mo ndik ko ay ko defal sa ñam fo nga mos ko mo nak nakal mo ndik li nga def yeg nako buñ la koy jox nek mo ci rimi mi ma ngay jël ak yow allahu akbar buñ ko xana xamul ni ko yor roy poson du la ray da ni sec ci nan kas kas poson ba ha ila ila makdo aw ni ko poson da fay bu lo warul ray da lay rayel sa jani bir la ilaha illallah aw bu lo warul ray dalay rayel sa janibir la ilaha illallah deug da deug ba amna conférence bu amone sax sa assemblée kéro bu muy dem doctoram dafa ko téré ndika duma garantie pour nga dem parce que bobu ta mbiri mi ngi réaction ci yaramam la ilaha ndax la mu nan ndax lu mu nan top nako ay at waye ñom poson du len ray dedet benen buñ ko joxe poson bi kéro bu mu koy nan fekk na ko suñu babu ko suñu ki dundu suñu babu ko suñu fu juk taxaw fu mu tollu yegna ko yoy nak da na ci xouss waye du legui d'accord waye election yoy yi amone ci PSS jaba yi xew xew fofu yeb sen cheikh lu mu suñu won nak won ni keur gi amna goor gu fi ne te legui te parce que taxaw duñu pour bëgg fay legui Serigne Babacar Sy te legui Serigne Babacar Sy kuko fay legui Cheikh Sidy Ladji Malick deug la ta mom lolou mom bakkanam du ko fekke parce que lolou ko fi taxato te souvent ñuko def ci homme politique la ci politique ak pouvoir la doon waaw ba ca laaju laaju jak ja juma ja ñu keuyit ba yoy yep ci loolu won ta fekk Serigne Babacar Sy parawar nako depuis ket xamul parce que fi mu teud Seyna Jibril moko ko tanal ay salam deug la waye yoy yep ci election yi buma amé ba am ak ñu xew suñu ko netti won teji fi benen guerre moy dekk wat lu doy war la ba ca kasso ba ca corte ñu ko fa sandé ak yi fa xew ya ak ñu doon jël digeen dug ci biir pour bëgg def ben espèce euh gëraw ci biir xex jaxoso ak mom
xam nga li xew ci fofu xafi bo ni xam nga jox ay nit ay couteau bu ngeen xexere jam ngeen ko def len li yoy yep tanté nañ ko serigne bi mais gor gui li ci yémi moy lutax mo laaj les questions bi mala laaj nga yégal yefi ba ci kaw waw bal dag ma bëgg wax ni dama la bëgg wax ni li li won sa bay ba waw moy ñu bu ci dom jere ah d'accord li won sa bay ba moy ñu bu ci dom jere kon serigne mousa bu mala dégg dafa am taxaway bu mu bëgg wone dafa am woné nako sax ba paré waw xana woné wat wolé wat deug woné nako sax ba paré ndax limu def ci rew mi duma di bédd do ma soxlif ko mi gisugo ko ko romb Allahu akbar limu wax ci rew mi ken waxugo ko limu woné ci rew mi ken woné ko limu am ci rew mi difa nané bo do ñu ñu ko fi amet duñu mat juroom wala ñet wala ñaar wala bénn jere jef ñang ta lolu ke nek limu don ba pare créer parti papa nekone lu mu nek pare créer parti parti bobu dafa don djemelu wut ndam taxuko won ndax bu don wut ndam rek la benn bat lay djup ndax yalla denk nek benn bat bo xamni bu ko waxe moy mum lepp deug la waye ñom bo len xolé ci ni ñi doxale da nga def ni duñu bëgg aduna mais bëgguñu ko dede ndax wat na ci yalla ni limu fimu jaar yep waaw ba teural parti woné rek ni xam li ni amna ko fi nek def na nak lu ko war njabot gi nek sen yon nekul ci ndam xam nga lan moy yingu ñugu njabot waaw moy sa kilifa amna lu mu bëgg wax nako yow limu bëgg la ya nga sa resultat nak comme numu ko xer ci lu ko yalla la nek yalla sa sak moy mu woor la li la sa kilifa sant def nga def ko rek bi ci sa yon nekul ci ba ci dog mu la jox er mu ne def ko bu jote defal rek yo neko ci ndam nam la dawara tabarakallah ba taxna mom waccina wachet ma sha Allah li ci dess nak njabot gi ci bopam amna ño xamni sen taxaway mo dess mo dess ok ndax bo diglo resultat yi li nek mutaji din ci monde bi kep bu ñu wadulon aliou mamadou jamu jall waye nak sablu ko bënd ma nga ca biir ah sablu ko bënd ma nga ci biir ma nga ci biir aliou mamadou dia ñakul dedet ndax cheikh seydou mamadou mustapha ñu mu andalon ño am ndam deug la te ñoo bu ñu amé ndam seydou mustapha am ndam te seydou mustapha dafa yag den xexal wallahi deug la ci lu ben ndam fi nek ndam leen demul seydou mustapha la deug la ndam leen demul mamadou aliou dia la ndam li ndamou daytu mutasi dina la ndam li ndamou senegal la ndak im andon ak di xex koko djel batay ndak im andon di xex koko djel batay on fa tabarakallah seigne mustapha ñakul dara ma sha Allah jerejeuf baye souleyman ñang jerejeuf mbok yi nga xamne yi ngi baye xel batay ci sen emission bi nga xamne moy asrar rabbaniya alar bu nek lay am 18h japp 19h sen mbok mam cheikh ahmed tijani ciop di ko and ak baye souleyman ñang ñi waxtaan nak ci kayfiyat yi ñi nga xamne dañu am aajo mo xam ñi nga xam dañu bëgg def istikhar mo xam ñi bëgg japp yoonu tukki mo xam ñi nga xamanteni dañuy ñaan ay keet ba sonn mu xawa jafé mo xam ñi nga xamne dañu bëgg natal seen dundu mo xam ñi nekk ci ay jafé jafé mo xam ñi nga xamanteni dañuy tawat mo xam muy tawatu zahir comme batin bëgg ci genn buñu jaaré fi ci baye souleyman ñang inshallah dina leen ci taxaw ci anam nga xamanteni dañu ko bëgge mais gor gui des fois damay ñëw fi dañay fekk ay mag ño xamne dox sax da len di xawa jafé des fois problème tank lay don des fois ñi problème ndig lay don des fois ñi nga xamni sax dañu AVC té bo sété ba ci dig ba ci biir dafa melni amna ñu len fi indi moy sen jangoro yi mo xam ñi am problème ndig mo xam ñi nga xam dox daf len jafé mo xam ñi nga xam sax tok daf len jafé ñi am problème articulation ak yi ci aju yépp ma fagone nak gor gui yow doxlo ci walu gog pour man yaangi ci walu kayfiati bind rek wala zikr rek ba bëggon xam dal lolu numu serigne xawma wala monumako bokul ci mbirum coupel ma lolu ba bari ñen bay bu yoni doom doom bu yoni baye dedit de dama ko coupel ma lolu ba bari ma ngi jéggelu khalim mour ja aliou mamadou dia khalim jaxtaka la de mam qadima jaxtaka allah jalla lay tawakkal yalla talan bi bu ñe bur ken du ko yoni deugal ko nak bu bur rewuma waay bu mu dimé séti bur bur gu ngi ko ci fasé mu yéek ba dal karawas ni ka jox ma karawas mu ne bur bi jox ma karawas bu bir gu jox karawas
selecté bi wax bobu gol ga amou deug bal yalla yalla akamikum wallahi deugli alladhi ala allah tawakkal mom ci ahmed tidiane lañ du ndox fondo micro wa ngandi da fi dajé ñu wax fébal ñu mel non am ñu xam sax du ngi leen jox lañ du gudi la leen di jox lañ du yenn heure yi ndax fien melu kan waye dama leen la ku sa tank bañ waaw wala sa bir di metti waaw wala sa bop di metti waaw wala sa ndig di metti wala sa articulation bañ wala ñu ñi ki di fete dafa AVC ñetti fam da dox dem ci yoon dir way lolu xam ma yaakar na do ko lacc na wax dug yalla ndax amna yaag fi bëgg yaag nak xeyna journalist sa sab rek lu laaj lo xamni way mais dir taxawal sala di goor ki dafa am yo xamanteni dafa jafé té bari na ño xamanteni ñum dal ño xamné tax rek dañ nan dañ nappalé rek lolu mom kër mënu ci dara mais limu bëgg waaw lu kër mënul dara waaw amul nil mënu mu ci dara rek waye li kër mënul dara kën du ko wax waaw yaram bu xey bañ goor gi yaram bu xey bañ dafa am lu tax mu bañ bari na paralysie yi nga gis yo xamni du plat du febru kessé kessé dé bari na ko gis mu tudde fi paralysie wallahi paralysie wul dir wa ma la ko wax paralysie rek bo ñuy di ko fac ja garab paralysie rek xamago fac mais lool suma la bëggé dég pour ma laaj la goor gi nañ waxtaan nak dañ waxtaan parce que ñi ñi sétane xamna né amna ci ño xamanteni ndaysan ñakul yu leen dal yo xamné wër nañ ba mujju son parce que bari nañ ko xamné mi ngi tok né dootuma dem fenn parce que dafa daj lu né parce que dégg na yu bari gis na yu bari dem na fu bari yaram bu bañ ben manam limu bëgg xam moy ci kay fiat yi ngay jaar wala dafa am ay sunguf yoy liggéey yo xamanteni moy mëna doxal loolu mam cheikh ahmed tidiane da nga ma laaj waaw ma wan la wa lu la bëgg di nga mam cheikh ahmed tidiane waaw yu ki waaw xam nga galbi bi da xawmako xamna ni wex na rek xam nga galbi dede yu ki waaw kepp ko gis mu paralyser nga diw ko waaw frotte ko ciérami bu mu daj waaw bayiko mu teud bayiko mu teud bu yewoo jug dem yoonam kepp ko sa tank bañ waaw sa woum bañ waaw sa articulation bañ waaw nga frotte ko ko mom mi bu paré ne li nga ma jox lan la mi goor gi li doyna wax wala li miracle kepp ko sa bir di metti waaw do ko nan de ah diwul ci bir bi rek bu yagge tudu mon la yegutuma dara mam cheikh xawmako awmako monumako waye ken amuko ken xamuko ken manuko amul fen mam dal man dal ta wonena ci lu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmah ok gis nga amul ben jangoro waaw bo xamni yalla wacce nako te wacce wul garab gu koy fajj amul amul ba ci jangoro de ci bopam waaw yalla wacce na lu koy yexal ah lu koy yexal han nit ki wala de ren han ñu toxal de ga mo deat fek fukkat ci kanam allahu akbar ta den la woron de amna ok nit ki wala gatta fan waaw war am ñaar fukkat ci fan yene da fexé bu mom timi ren amna te lepp ngi ci alquran lepp ngi ci bi lepp ngi ci alquran alkarim iske waaw ni goor bi sa sunguf bi li len da xamna ko xamul li ci liggey bari na am deet parce que tay da nga def revelation bo xamanteni man musuma deglu mel non ba pare yem lo ci da ngay indi ay lo xamanteni meuna safara lu mel non gis nga bepp metet bu am ni dem la wax mo xam bop la mo xam mbaga la mo xam wum la mo xam bir la mo xam digga la ba ci sakara waaw ba ci ñëré seen pey waaw
bu dé sakara ci han wa ki suma la ko joxe nga nan ko wa sa jabar dana daw genn ne bi baye la fu mom mi waw gor bi fo jugge walu la jugge mu jugge wal rek du neete mala ko wax walu la jugge kene sey lay bakku bakku mu jugge walu ilay ko ci yegle jugge ne walu bala am jetti fa dawal ñew bla bo jugge walu guri waw mam fam fa la nek sama mam sama rabu dekk ha wala dekk tam man lay waxal la ilaha illallah man lay waxal de ha mam fam mam fam sama rabu dekk man mi lay waxal allahu akbar waw chetete waw bam ci am ñu xamni sax diko wax ci media dafa upp dafa upp de am ñu lo xamni hmm ci ko yalla def na ci man wa suma na me dara rek jeex na suma bëgge dara rek jeex na ok wallahi suma ni rombon fi maniki legu mu de leñu tagaliko allahu akbar ñu lu koy may ijaabal wala lan xaw yalla rek yalla xam yalla hmm ndax sama xol dama ko ubil ñepp ta yinuuma kenn lo xamni dara ramba bëtima bo defet sax ñu defal ko ma jang 70 alam nasara ni borom bëtima bi yel naka yalla may mu dëkk ko ba rappal ko allahu akbar duma xam borom dedet ndeysaan auto na ko ron ba mel ni auto bi de yel na ci borom dawal buma rappal la ci ko ay auto ki auto ta dara du ko ci kul sama xol waaw nit am dara bumu xassan ma ci teranga dédé dama kay ñaan yalla bu dundu ci teranga ba ma sha Allah da am solo té yamul bu ko nak ci sama kër sëriñ rek nekkal khadir nekkal layin nekkal cenaba cenaba nekkal ñassène nekkal mouride teranga bu ma gis ci nit waaw da naka ñaan la yalla teranga bu yok ma sha Allah iskay mo non la ba yalla bindé deug la nak attention ki ñu nampal wallahi ndeysaan yarnu ku mu nampal nga raw amul ku bu iñane deug la ma sha Allah xana ko bañ serignam rek deug la waaw waaw ndax neena musuma sop muk ku nonu serign ku nonu serign babakar wallahi deug la musuma andak muk ku nonu serign babakar wallahi man nak bu fekke ni bu go serign cheikh lu tiyani nonu nga ko yalla buñu gisse yalla buñu gisse kay waaw legi gor gi ñu deli suwat ci li kon ki kon kifit gi mom moy li fu xalal li di fu xalal di fu xalal ya man da xalala jox mak mo xamni dafa dem ba laq juroom ñaar fi kat dem juroom ñitt fi kat hi hi xalbu gor lay nekkat mais bu lay xalal day mam ki nga yone dafa na atunu mo li ndax ñom bo waw dafa ben ñaar ñett rek ñu commencé son gor gi dindil li ma def li ma ya ki waxlo bi sañna ci dem fama neex lacc la ma neex ha la ya ki waxlo sañna ci def la ma neex sañna ci lacc la ma neex du mu rus muk te do rus muk waaw la ilaha illallah pra da na kasse sax rek ya nga kasse da fa ndir borom ya da fa ndir borom ko dal gor gui suma la dege ñi nga xam na ñam problème yu yah am problème yu yaram sen yaram bañ ma xam paralysé wala sa yeb bo diké ci katunel ak mbaxam buma la joxé garam gi ñu nga def lima wax da nga juk dem def sa yoon ci katunel ak mbax ma sha Allah te lepp ci yalla la nak du ci man du ci yow ndax ku wër yalla la wëral ku gis garab yalla la ko wan ku am tawfiq yalla la ko defal deug la ma sha Allah man xawma awma manuma baye yalla mom dara telewoko ci wer ma sha Allah deug la jerejeuf baye souleyman ñang xamna ni mbokk yi kon bu ko defé rek ñu wajj daw ñew ci fi nga xamanteni moy mtowa yeen ñi nga xamne des fois da ngeen may wo dima laaj numéro baye souleyman ñang deug deug nak wax deug yalla numéro yi rerout numéro yi du début à la fin émission bi da ngeen di gis ne toujours numéro yaagi fofu ñaari numéro yi bokku ci wo ding ko jot te itam numéro yi amna WhatsApp insha Allah kon nak ñi nga xam dañ may wo ma ngi leen bay lo xel mën nañ jël numéro bi directement rek ci émission bi ci Maktoum Pro insha Allah gor gui dama ñëwaat fekkat fi nga tek fi jalu bind amna yu ma seen fele mais xawma nak lolu mok li ben lam det qara ah tay sama micro balé dafa am jafé micro bi rek la yor qara yi dal
خارل ليو ني لاي ديف بو نيت ني مانا خام لان لا نجي سامال خولم خولم كي رنجي بيند نيخلو خام دي مان كي كي مام تياخلو كي ياني با بري بيند كوتي بي بيند ني كي سيغ بي بو نورو ام مليار دولار جاك مام دي مام ني والله ما لاكو واخ الله اكبر والله ما لاكو واخ لي لا لي لي كي لي ديغ نيو يقلو بول خلايق وا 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 كبرى وا مو نيك ايه قلو بول خلايق مين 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 مو نيك ني تا بوغي ديغي كي مام تياخما تيجان بوكي سانغو نغا سي ديف ديو نيور واتو نال كو واخ ديو نيور واو ديو نيور مين ديو نيور وا نغا سي ديف بو امي tobu digor nak ci def nan nan tobu digor waaw xetu top bo am rek waaw rukul bu moko def ko ci bokul ñu xetu top bo am waaw waaw nak ci def waaw xetu top bo am rek def ko ci bo amé gresu bu ñu ray altini nak ci def gres bay bu ñu ray altini wala nak bu wex bu ñu ray altini bo mané timet nank ga sul jurum ñetti fan suliko fekk defon nga ci soufu juma soufu marché waaw ak timin timin wos woso pellet to bu new yoy yep bu nga xamni yep dajé na ak parfois yi nga xamni mom lay andal moy bintu sultan ميسك خيسال كي 44 كيفين كاف ريال بو كي ارونا سامسام ما بشي احمد تياني واو كي دافا امون اي مليار نياك نكو ولا كي دافا امون اوبيكو با ادوني يكو نياك نكو ولا كي دافا امون دافا امون اي ماغي شي مو دانو ولا كي دافا يرون اي تامو جيت ليپ ييب دي wala ki dafa amone ay gilem ñak nako wala ki dafa xëccu place ci prince yi prince iriki la la wax de wa ha wa wala ki dafa am tolu or wala ki dafa am ay tolu jama wa nga dañ ak mom tuddal nelaw demal nek na tudd nelaw wa aw daw téméri khatimi ci nek ak lu top ak yu mo andali nga jox ko sa nit nga jox ko sa nit fekk jaar ngeen gene wara jaar nga baye ko mu dem nga dem fukki delu ciwat boy bu ñewé di nga fekk mom leneen aw Allahu akbar boko joxe sa nit te nek rew mo xamni sax dafa xaw doy war nek jël dama ko tukki gene nga wuti ala lay daw di leewal yow doto wuro ala li ala moy daw di raconter yu sangali te doma adama bu yalla bind jox la xol doto la bañ mo xam goor nga mo xam jigen nga mo xam mag nga mo xam ndaw nga bañ la ñu la koy jox dal la jox protection bo xamni pour ciat ak beut ak lami lami ak beut ak pexem non ar la ko ba pare ndax ki boko sango mel fess del ci butu nit ñi قلوب الخلائق يالا لي دوخ دوخ خول دو ما دوني كل بيند في ييب لا يال بارنا نقول نان امنا كو واي دوخ ليغي ناخ دا فا يومبول ليغي واو دا فا خاو نيرو ليغي والو ماك دوم ولا ما غوغا خامني بوكو تاكي فيتلو تاك سي يو جاسي دو جوك خير دو دال بت فيتال ييب سي بوكو يام bokk na xaw na nirok mom liggey ndax liggey ko ko dafa liggey dafa saf waaw bu kenn ki de sansam mom la koy jox ndax bo ñul ci yow waxante ak yow am limu bëgg
nga defaral ko ko ñewuna ala kulli ala fa nga yëkëti ko jox ko ko ndax moko mom li ëpp na kenn nit waaw mais sa sam lay doon koko bu ko jëlé bu fekké man na ci di njabotam mu ci njabot waye li gën wir dal moy naka jëfëndiko mom ba yëg ni jëfëndiko nako waaw est ce que li di ngi jox nit mu xam dayo wa la plupart nak la plupart da na am ak kilifu yu ko xamni dañ ko digg amuñu ko mu ñew ci ñu nga wax leen ko gëmuñu ko nga jox leen ko ay bu ñu dawlé ay at tuti rek yegg ni nakaté la nga leen joxon lool la waye balen nak tan kay jox du ko xam ndax ndax nit lu mu xam du ko xam ndax bo fekke ko su jang teyer nga jox ci ci nika dagal mako ñewal mako yak nga tisib waaw yi ngi kit yep benn bi la yep ngi kit yep benn bi la ni yow liñ ci liggé mëno ci liggé benn rek tek mais fuk fuk ñaar ñaar fuk ak juroom ngay bind rek di tek te li wu xamna liñ ci mu lu ko fan wéré nit santé fekka mo nga ci fan wéré day neex kon yow dal mu lu ko fuk nit santé fekka di jëng ci fuk day neex rek ndax mëno ko def benn burigo ko soxla nga tank fekki lolu war la waaw tak li million yo xew ko de waaw ni deg jël alalam jox la ko ga bindu ko pare diko jox ci beurigu ba rak dama lay jox lima ligi lepp nga yene ko yobbu montagne bi kay wala kay mais li yow xamni li ak kay ga bi ñu toll boko defon beurigu ko ci tompal mu jeriñu wa d'accord waye mom moko mom jox ko rak toll bi ñor na dama xam duma la wax ni la toll bi dama xam jaay nga toll bi waaw duma la wax ni la baye fi gerte gi waaw yobul ñebbi ji mais tol bi avant muy ñor dañ nañ ci lu ne nak waaw mais loolu ci dañ nak mu lu jox boko fay don tamu ko fay sax waye am na lu mu jëfëlante ak yow man am na ci luñ ci def loolu mais man duma ko def man lepp lay ci jox la ba yaaka mo suñu ci jëlé lu tollu xotta nak worna man ki nga xamanteni gis na li mu wóor ko ni moom daal cëmbat bi bëgg na ko bu wàccoo condition ya yow daal lépp nga ko yor lépp laa koy jox ni ko jëlal yaa xam na que sango fii ren ba déwan mais du mu ci téye dara ki cëngat bi war naa gaaw a jeex cëngat bi man nga si def ñetti 40 sourde du gaaw a jeex waaye yow mi koy sango daal arba inne yow man mutuwaliyeti daal na nga fexe ba loolu na mat rek boko commencé fexel am ci 40 jours wa yo xani matna wa yu top tolo def ko rek fan la meuna jeli nit ak yu ak fum koy yob man fan la meuna fek nit jeli ko fa yob ko fofu fimu fekkon ku mel na xaruna wa ak fimu boot xaruna allahu akbar fu mel non la yob ndax amna yene wursuk yo xamni ku mu wacc ci gox ba nga nek bu ya fay xaruna bi sina musa yu lati xaruna wa ñew fekk ko alal ji ko mu bew wa fu mel non rek la yobbu fokk mu yobul ci fokk am alal ki ku narul am doko gis doko gis khulubul khalaiq waaw ku narul am sa ndey ligeyul dobul wursak do ci tebbe mais tour bi tay buñ ko don tekki muy khulum bindafo ni mais lolu nak kay fiat bi lu tax mu ñu tuddé ko non khulubul khalaiq fa am adat wa mu japp lolu mi ngi mel tay yi nga laaj ma tay yi ijabu sen ijabu afrique ijabu senegal serigne ci bari bo len laj ijabu senegal xamuñu det senegal dama ijab ñang bal qabilam wallahi mal qaw qabilam yigal nan ay yigal nan dal ko xade senegal ah man nuyu sama chérie sama amul lu ne fu ne soxna fatou gi ki waawon sa amul sus na ko bay ku lu soppal nak tey sal te beug la mako raw waxal li li waxo la beug waxal leyu wasi ni ko sama amul lu ne fi ne sama lu amul lu ne fi ne tiawan parce que no fatou gey ak magam momoudou gey ma nga leen nuyu bu baax gey ndioro ñi ngi lay ziar bu baax gey ziar bu baax ba mo dal di jualu setti ko sax mo mum ligey insha inshallah ma ki ziar bu baax te nak suñu mbokum pass pass la dakh seigne moussa lay noyé ma sha allah waaw sama fatu gey tabarakallah lay ndeysa bu piri le bok tabarakallah
seigne mustapha lay noyé ma sha allah fa tabarakallah gey ndiaro tabarakallah ñu koy xaar bu baax baax ñu koy xaar bu baax ay wa gor gi ku baax la te yalla dimbali ko lol ma sha allah ñu koy xaar bu bari bari tabarakallah wallahi ndeysane comme cheikh louti yani nit bu ñew ci yow waaw ni la defal ma nangam nga defal ko lolou nga ko wax ba pare xatchu xam nga diklo yow mu xam ha bon a jidene ko ci yow di ba pare ko tey genn wal gi jox genn wal lo ci djum ok tam nañ koy def mais nit ku jël alalam ñew ni la nangam la bëgg nga defal ko ba pare di yé sa koor leneen lolou wali defa tay mom fu laaj bo fawma laaj ko yi ni bind yi li nga ci ñak mo bari ba tax des fois am ño xam dañu wax ni Baye Souley mo mbirum da yombul mo Baye Souley nak bima commencé def la tar ba légui 1968 Allahu akbar la commencé de man kataba ci ndax iski ba pare yoré fa boutique da boba lama gis lu jara xamé ko rek naka xamé néna la lasarar mën na wax ni moy yak sama genn walu jang yep lasarar moko yak ndax dama ci télu dugg da wax ba téel sé bari mag ñima jaxassol ñu sopp ma seen bop bay jema jur dal na ma bindul ma nangam defal ma safara sangam ma jay nonu yaay nonu kon lima xam man ba diko def waaw xol bi mu ci demé ak temps bi mu koy jox ndax man nga teju ci kër wéru yalla nga xagn ko say soxna waaw ngir ci kërul doomu adama bo laju lu ko jar nak du soti ok dama tok ci kanamu sayyidou nuru tal radiyallahu ta'ala ben way ñew siar ko takusan bu mu santo nak jublu qibla bo doxé ci kanamam bu lu yuxo do taxo ci place bobu do rek la bañu ko jax ci kanamam fu to aljuma ni mu jakarlo penku bi ni waw no am lu muy gis mom set mom jana set no koku ñew jox ben enveloppe muy kër ben affaire jox ko waji dem ba solo mu xol enveloppe bi gis ni nekate liko waji jox xaw da sax fakkam double mo wol mo waj da wak mo wo waj mu ñu ko indi mu xoti kay mom jox mu sakku bi mu gine sak bi gine ci ben affaire ni ko da nga def lu reuy ko def lu reuy lu lay jox da wak mo xam nga ko affaire baax na dal ni ko talalal sa lemiñ mu talal lemiñ mu am lu ci bind da wak bar yoxe lu am solo dafa am solo ci nit sa serigne boko di ciaré boko woné gnaw ne yegni ñewon nga fi boko woné gnaw ne yegni ñewon nga fi ne yegni ñewon nga fi waye ciaré sa serigne ñew su ko gañé dama ñé jiga yalla ñu mu tak ci alcorane ñepp xagn leen bak leen tuddu di neew rek taxamu def ko dedet kérok seyda ousmane limu amone waw teranga taxone mo am ko teranga taxone mo am ko seyna abou bakari sidikh limu amone teranga taxone mo am ko seyna omar limu amone teranga taxone mo am ko seyna aliou limu amone teranga taxone mo am ko nit bu jarignul dara manul dara yorul dara han do def dara waw jarlo dara wa deug la deug la nga bokk nit ji penc mi gën ci yafus waw de koko señ bi ken bu ko ken xal bu ko deug la tabarakallah jeureuf baye souleyman xamna ni waxtu wi la tastaru bi ayati la isman qalilan wa lul alquran la samanan khalil ta manal ci gennel fukki metot alud di alquran la deug ji wer la wa kon nak wax deug yalla lu ton ni ñu liggeyel lako ganan dama yakar ni mo nangam boko sonko do gis dara ok jeureuf bu ko defé mbokk yi xamna né waxtu yi def ñoo dab lool tay bëggu ñoo xababal tay xamna né waxtu dogit légui tay mu jégé ci bu ko defé itam bay xamna né ko waxtu yi dab nañu tay mom sañ sañ lool tay da nga tay mom da nga door sa li maron la ok
mangui jiar ba suma yaay jojju xamna ne fawma faw yaay faw nga woma telephone yaay woma de nga wa bam ci xamu tidiane ni magali del gërem di la sante lay ndissay di ñaanal nak président jomay fay waye na serir bobu na xamne nak tuklori ñuy buram adet lool mom goor gi duñu ko abal place taxawal rek dedet fo mom duma fane yow duñu ko abal place wa dedet attends wa da duñu ko abal wa me dama ne xam nga yow tukuleur yi ni nak yene ko djepale ba ñu bacc ne bacc yi met te kala bacc xam nga fiñ ko rënko nga rënko ko fa muy bëgge de ci mënul genn mu genn fa rek la señ bi ko moy sa bor ko mom bu xat yalla bu contest rek wallahi bo di konté sax mën na la jappalé nanu lool mo dig yalla téla nangou da fay wuyuma duñu ko abal sérén bi tukul ni duñu ko abal na xamni nu nuy buram lélo duuma ci add duñ ko dig yalla xamni da duuma ci mom bo suñu jam bo suñu jam ñu doxlo ko suñu ci wa japp sa ngam door ko door yi metti ba bari dédé door yi metti duñ ni ko duñ ni ko demal ñu yoni le France nan lu yoni a Belgique nan lu yoni Amérique nan lu yoni Canada rek bo dem da duñ la fa yoni goor yi defal na dekk bi goor yi bo buri bu ñu gëdé la ilaha illa defal lu sécurité bi la ma dégg son goor ni kër gi amul démocratie bu jolli ñu fay tabarakallah démocratie ni baawul wax deug yalla ñu ci ñaan yalla bu baax ndaysan ni ñaanal na président mu wara dem palais mané xamul dem palais bu fa duggu mukk difa fanan pendant 7 mois difal nak président fi ci bureau mi ñaanal ñu président aussi mu top lolu def ko tu ju ju suñu bop ñu ñaanalat président yalla def mu gagné tu gisun ci suñu bop ki nak yalla moko fal ndax fi mu génné kissa yunt yalla yusufa la mo jeex tak ci kawam ñen ko ko gangé ba tax mom ko ñaanal dal naka ñaanal ci surtout yusufa ndax ci biir anniversaire am la déggé view wallay deug la genné ci kasso dem élection jël ndamlé maam dugg ci kasso ñu tejlé ci chambre bo xamné da naka pokus la waaw nga genn fa yalla fayé la palé yalla fayé la palé maam li ma dégg xalé di wax lepp lu mu mënta def umé kasso ko rité palé na santé yalla subhanahu wa ta'ala jël milliard yoon deug la ma sha Allah santé nak peuple sénégalais yépp ma sha Allah goor jigen mak ndaw mak ndaw bu mu ni ki hotel na ma bu mu ni ki hotel luma bu mu ni ki dafa ma def li dafa ma def la na geureum ñep ma sha Allah jerejef geureum ñaari bay juram ndax kérok bi ñu ko ya bu len yalla joxe ñom ñu ëmb ko bo bu ñu amone setlu réaction nek ngitum feñ na fofu deug la bu mu gëndé aduna réaction ngitum feñ na fofu yalla fejalan lako ki bi nga xamé ni waxtu jot nañu jox ko na sante yalla te lepp lu muy def mu jital ci borom bi tabaraka wa taala te liggey nak xamné nak amna lu koy xaar bo gëna graw élection yi tabarakallah yalla xiy yalla dimbali allahumma amin inshallah defa ci tawfiq amin inshallah ba lepp lu ñu bëggoon ci mom ñu dem ba rew mi sut ci rew yi tabarakallah nak bi nga fi nak tra nga jangé deug la ma sha Allah jërëjëf baye souleyman ñang jërëjëf mbokk ñu doon baye xel ci maktoum produit tv fi lañuy wacce kaddu gi jox leen dig dajé alal bi ñu dekk ma inshallah baye jërëjëf kaddu yu amna solo mbokk ñu doon top ci diaspora bi comme ñu nekk bi rew ñom ñep cyanta ngeureum ñen la leen dess leen di connecté ci maktoum produit bolé ko di partager sunu vidéo ndax jërëñ nekk fi balé inshallah taala yalla yalla fay leen yiw yalla défar seen mbir défar sunu mbir def ci sunu poste dara yalla yaatal mbir yépp yaatal tawfiq yépp inshallah émission bi ñu nak mbokk ñu dañ def émission bu am
solo insha Allah taala ndax amna yuma bëggu ñu waxtaan ci mak bay way xeyna waxtu yama xoj ba mënuma ci xoos ba mu jeex way alal bi di ñew di ngeen ko gën yek insha Allah bay jërëjëf jërëjëf kontana am tiyen sama sëri jërëjëf mané ci sëñ ci bénn hein bu rappé nga jox moko bu rappé mu tolok insha Allah tabarakallah ñang bal xobilem ah xobilem ji mom lo ci wax ah xobilem gi mom neena la xamna mom ku ko ci ndox mu tanga di ci tuti sugul boko nané da nga xamni na amna lo nand légui suma né ñang bal xobilem né ma djub xobi tamate ya ko xot djub xobi tamate ci ñu ki ni tamate yi mom né na wax na la ay bu ay ay yu muy and wax na ko inshallah ma tafa ma ngi commencé nako ya commencé baana après laj na daaru nek dama yoni timir xobi tamate ni ko ko ñak timir timir xobi tamate djub Merci beaucoup. Maxton Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.